salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu ngi leen di jaar waat ñaa leen jàmm ñu ci Diassa TV tey la mercredi 19 mars 2025 ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek fële ca Nittu Bëli nekk ca boori Tambacounda ñu ne daal waxambaane bu am fukki at ak juróom-ñett moo faatu waxambaane bu am fukki at ak ñett ñu ne daal ki nga xamante ne ci mooy Mamadou Saliou Sow moom nag ñàkk na bakkanam ki def loolu nag mooy Idrissa Sow nee na histoire bi nag na mu demee nag mooy kii di Mamadou Saliou Sow nag dafa jël fasam dugal ko ci toolu kii Idrissa Sow doon wutal fasam wi lu mu lekk bi loolu amee nag ñoom ñaar ak jàppante am seen diggante bi mu amee nag kii di Mamadou Saliou Sow dafa jël abratu dóor ko kii nga xam ne mooy Idrissa Sow dem këram yëkkati maanaam jël jaasi daal ñëw cor ko ki nga xam ne mooy Mamadou Saliou Sow cor yi métti ba mu ñàkk bakkanam nag bi loolu amee nag ñuy yëgal ko gendarmerie bi nga xamante ne si ña nga ca boori dëkk yooyu ba ñu ñëwee nag daal di jël néew ki nga xamante ne si mooy Mamadou Saliou Sow yóbbu ca Margo bu Tambacounda bi loolu amee nag ki nga xamante ne si mooy Idrissa Sow nag moom mujj nañ ko teg loxo ñi def loolu mooy gendarmerie nag nga xamante ne si daal moom teg nañ ko loxo di ko toppee mbirum faat daal di woyal enquête bi ñi nga xamante ne si nag ñooy waa Y'en a marre nag ñoom nag tey jii doon nañ def benn conférence de presse jaare ko ci caat moom daal mi nga xam ne daal lii di amnistie bi nga xamante ne dañ ko bëgg a partiel maanaam jël te la leen neex la ca des ñu bàyyi ko daal ñoom daal nee na loolu moo gën a garaaw fu 23 juin bi nga xam si Abdoulaye Wade maanaam Abdoulaye Wade bëggoon na fi indi lii di mbirum vice président bañ taxaw jàkkaarloo ak moom nag ñu ne daal loolu daal bu amee danañ wàcc ci mbedd mi jàkkaarloo ak gouvernement bi daal ñu ne daal buñ ci dellu ginnaaw daal danañ taxaw jàmmarloo ak gouvernement bi daal ñu ne daal xanaa ñu dellu ci ginnaaw waaye buñ ci dellu ginnaaw rek danañ taxaw jàmmarloo ñii di gouvernement bi daal ba ñu dellu ci loolu ginnaaw. Contrôle des prix, une plateforme des 1000 volontaires de la consommation a été lancée ce mardi 18 mars à minuit. ñu ne daal mbirum contrôle des prix nag ñii di état bi nag teg nañ maanaam teg nañ benn commission boo xam ne si daal 1000 volontaires ñoo ci nekk daal su ko defee ñu mën a contrôler prix yi nga xamante ne si boutique yi ñu ngi koy jaay ginnaaw bu nga xamante ne si fan yi ñu ngi dégg ak wàññiku ci njëg yi nga xamante ne moom la askan wi di dunde ñu ne daal état bi daal wàcce na lu mat 1000 volontaires yoo xamante ne si daal contrôler ay prix moo leen tax a jóg nga xamante ne si daal képp koo xamante ne si prix yi état bi wax nanga woo koo jaay la état dana rëq sa ndigg nga xam si daal wàcce na lu mat junni nit daal ci terrain bi parce que na leen wàccee boog ci biir terrain bi su ko defee ñu xool képp koo xam ne si daal li état bi wax ci prix wàccuwoo ak loolu dana la teg ay daan yu méttee métti. ki nga xamante ne si mooy président Ousmane Sonko di premier ministre du Sénégal nag moom nag tey jii doon nag xamle ci wàllum kayit daal état civil nga xam ne si ni mu jafee ci Sénégal ba xam ne daal élèves yi bare ñi ngi jàng te amuñu kayit moo daal lu jëm ci certificat de mariage certificat de décès mu ne daal fas yéene nañ koo def gratuité loolu lu war a mën a nekk la ki xam ne lii daal mooy premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ak jafe gi nga xam ne wàllum kayit jafe na ko ci Sénégal daal mu ne daal loolu fas yéene nañ koo def gratuite. dañuy dem fële ca Louga nag ci commune bu ñuy wax Guidila ñu ne daal foofu ki nga xam ne mooy Abdou Khadir Djili Lo nag moom nag mi ngi doon xamle ne de moom commune am boobu daal lu mat 63 villages yoo xamante ni daal am nañ courant mu ne daal benn village rek moo ci des muy ndaxte Guèye mu ne sax te maa ngi ca yoon am daal mu ne daal li investir nañ ci lu mat 35 millions yoo xamante ni si daal. maanaam tax na dëkk yi mën a am courant daal mu ne daal liggéey bi nga xamante ni si daal moom sos nañ ko ma nga cay bay waaram bu baax te benn dëkk rek moo ci des daal mu ne daal li des mooy ndox mu sell moo xam si dëkk yooyu danañ ko war a mën a naan ak lu jëm ci wàllum réseau bi daal mu ne daal loolu daal danañ ci def seen kéemtulaay kattan waaye daal courant daal nañu jàpp ne 62 villages yi daal amagul nañ ba benn dëkk moo ca des. dañu ne fële ci Rufisque nag ñu ne commissariat central bi nag bu Rufisque daaneel nañ benn mafia boo xamante ne ci daal maanaam daal ay terroriste lañ ñu ne 4 agents marketing de kii nag ñu ne daal arrêté nañ leen ci vendredi bi daal ñu ne daal li ñu ni toppee rek mooy association malfaiteur escroquerie ñu ne daal
ibbi loo xamante ni ci daal maanaam dara légalu ca daal ni daal lañ ko mën a waxee daal ñu ne daal ki nga xamante ni ci rek mooy A Diallo nekkoon enseignant nekk ressortissant guinéen ñu ne daal ci wàllum jàngale la doon liggéey maanaam la doon def fële ca réewum Guinée ba bàyyi ko daal di démissionné mbokk mi nga xamante ne si mi ngi ci dëkk bi di Sénégal moo ko woowoon pour mu ñëw def benn formation boo xamante ne si daal formation ba lam cay fay rek mooy 300 000 ñu ne daal a Condé moo proposé ki nga xamante ne si daal mooy A Diallo ci marketing boo xamante ne si daal somme bi dana ci mën di fay 300 000 nga xam si daal bis bu demee ba formation bi jeex rek dana ci mën di gagné xaalis bu baree bari nekk daal mbir ya ay arnaque la rek daanaka mën nga ne lañ ci jubluwoon rek mooy di lekk xaalisu ki nga xamante ne ci daal mooy A Diallo daal bi ñu demee ba mu tàyyi ci mbir mi daal ci la porte plainte ñi nga xamante ne ci daal ñooy waa marketing boobu te A Condé jiite ko ak ñeenti agent yi nga xamante ne ci daal yu kii ne la jàppale nañ leen daal ñu ne daal commissariat central bu Rufisque daal def nañ liggéey bu am solo ba daaneel réseau boobu daal nga xamante ne daal ay terroriste lañ leen mën a tudd nga xam seen tur yi sax andi nañ ko nga xam ne bu ñu bindee dañu bind A Sow bind nañ tamit def nañ ka def Sow ñu ne daal ñi ñëpp la arrêté nañ leen daal nga xamante ne ci daal moom mi ginnaaw ba nga xamante ni si daal moom dem na ba sonn ci mbir mi daal ci la porte plainte bi mu porte plainte nag ñii di commissariat central bu Rufisque daal def ci ay jéego daal ba mën a arrêté ñii dañuy dem fële ci Touba nag ñu ne napp bi nga xamante ni si daal sonaloon na askanu Touba tuuti si jumaay Touba ji daal gouvernement bu Sénégal nag fas yéene na ci jug nag napp bi nga xamante ni daal xam nañ ne bis bu tawee rek maam dafay sonal lu wër jumaa ji daal ndox kese lay doon daal gouvernement bu Sénégal nag fas yéene na cee taxaw daal fas yéene koo liggéey lu mat ci juróomi weer mu doon lu am solo loo xamante ne daal fësal nañ ko tey jii daal nga xamante ne si daal moom loolu moom bu amee lii di jumaa ji dana féex lool daal nga xamante ne gouvernement bi daal la ñu dégg woon ci nawet bi passé daal ñoom ña nga ca ki nga xamante ne si nag mooy Serigne Moustapha Sy nag di njiital Moustarchidina wala Moustarchidaty moom nag kii di El Hadj Malick Ndiaye di njiital assemblée nationale nag seeti woon na ko benn visite bu am solo boo xam ne si doon na ko def mu àggee nag sëriñ bi dalal na ko nag moom El Hadj Malick Ndiaye mi nga xam ne si tey jëlee taamu woon dem seeti ki nga xamante ne si daal mooy Serigne Moustapha Sy boo fa demee nag jokkante na la ay kàddu yu rafet sëriñ bi di rafetlu ñëw gi nga xam ne si El Hadj Malick ñëw na ko fa. mbirum Cambriolage lañu waxtaanee ñu ne daal lu mat 16 millions yoo xamante ne si daal cambriolé woon nañ ko entre Kër Massar Niakoulrab Almadies de Lebougui gi ñu ne daal réseau bi nga xam ne si ay sàcc ñu ci nekkoon ñu ne daal ki ko jiite woon na mooy par o caam lañ def CBI ñu ne daal jiir waa police bu jaxaay nag moom daaneel nañ réseau boobu daal ñu ne daal ñi daan lëmbe diggante Kër Massar Niakoulrab Almadies de Lebougui gi daal ñu ne daal police bu jaxaay daaneel na leen. ñu jeexale ko ak wàllum làmb nag ñu ne làmb ji nag dana tijjiwaat ginnaaw bi nga xamante ne si koor nañ ba pare ñu ne daal le 2 avril wala le 3 avril Lac de Guiers ak Ada Fass danañu war a bëri daal waaye nag ki nga xamante ne mooy Khady Diène Gaye nag moom nag jël na ay engagement yu am solo daal yeggee ko waa làmb ji daal mu ne daal grand combat daal danañ ko siffler léegi 18h30 nga xam ne si mënatu koo romb léegi daal mu ne daal bii yi nga xamante si dañ koy jaay mënatu ko romb lii di 20 000 nga xamante ni si daal yenn ci mbër yi sax ku ci mel ne Gris Bordeaux daal doon na xam ne mu ne violence bi nekku ci mbër yi mu ne daal violence bi bu dee am faneen lay amee waaye mbër mi ak ña ko topp daal violence bi jógul foofu waaye en tout cas li nga xamante daal ministre bi xamal na leen ko ak kii di ministre de l'intérieur daal xamal nañ leen daal kaaraange gi daal ñi di waa police danañ dellu di ko yoraat làmb ji mën a tijjiwaat waaye daal lii di 18h30 daal grand combat mënatu ko romb moo ko ñu ngi leen di jaajëfal dina ñëw ci yeneen xibaar ci Guyaar Sarr TV bu ci kanamee tuuti ñu leen ñaan ngeen abonné tappatal salaamaaleykum